la seen number one di Bawal waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jërëjëf Cheikh Assane Ndiaye jërëjëf Cheikh Assane Ndiaye jërëjëf Cheikh Assane Ndiaye kon asalaamaaleykum mbokki jullit yi salaamaaleykum mbokki taalibe yi salaamaaleykum waa Sénégal ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen bu baax a baax di nuyu suñu jawriñ sëñ Ibrahima Yat mi ak Sidina Omar Mboyen TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal comme ni ko sëñ Ibrahima Yat waxe rek borom bés bi noonu rek la demee ñu ngi yëkkati kaddu nag ci ndigalu Serigne Assane Ndiaye ci njiital jawriñ Serigne Aliou Sène jawriñu seexu Serigne Assane Ndiaye yëpp ñu ciy woo ñëpp nag rawatina seexu Serigne Assane Ndiaye li dale ci Serigne Aliou Sène waaye ci ñuy war a njëkke mooy Serigne Adjuma Ndiaye taawu Serigne Assane Ndiaye ak Serigne Daouda Ndiaye rakkam ak njabootu Serigne Assane ñëpp waaye lépp rek bu ñu waxee njiit seex yi Serigne Aliou Sène rek lambali na ñëpp ñi woo suñu jawriñ Serigne Daouda Sène moom itam moom gis nañu muy liggéey bu am solo ci bés bi nag mu ngi tombeek le 5 février gii war a nekk alxames gii di ñëw incha allahu rabbi fan la Mboyeen fa ñuy wax Kër Massaer te Serigne Ibrahima Yat mii di ko woote di ma xamal ne daal ma xamal taalibe yépp ne woo na ci ñëpp rawatina nag li wér Mboyeen di woo mbokku taalibeem yépp ak cheikh yi jawriñ yi ak dongo laxasaa yi ñuy ñaanal Serigne Assane mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak sëriñam Serigne Cheikh Ndigal Sène Serigne Ismaïla Diouf Nouroula ak mbooleem kilifa diine yi bés bi nag daa doon bés boo xamante ne nii wax dëgg bu ñu ñemoon nooy wax dañuy wax ne dépassé nañu ndax daa doon bés bu mag boo xamante ne nii Serigne Ibrahima Yat mi da ko fonk lool ndax ku ne xam na ne ndogu yaa ngi jub si daa bàyyi faal moom jamono ji loo koy wax lu dul ndogu rek déggul la nga koy wax deful dara lu dul jël ngan gi doxale ko ci diggante koor geek fii ñu nekk nii nga xam ne mën na lu ne ci ndogu yi waaye ñu naan suñu borom subhaanahu wa taala rek mu defaral ko ngan gi defaral ndogu li ci barke sëriñ bi li mu am solo mooy comme ni nga ko waxee rek Monsieur le maire Abdou Aziz Diom jàmbaar ji wax dëgg kooku itam ku ko woo ci bés rek woo nga ko jarawoo ci bés jàmbaar la taalibe la te nee na moom mooy bàyyi falu commune gi kon moom itam yàlla na ko suñu borom jàppale bu baax a baax waaw comme ni nga ko waxee nii rek di ci woo waa Mboyeen yépp nag ñépp waaw ku lu Mboyeen rek sëñ bi daal mu ngi leen di woo foofu muy sëñ Ibrahima Yat képp koo xamante ne waxkat bi egsiwut ci yow wala leetar yi egsiwuñ ci yow rek boo dégloo suñuy message rek nga xam ne woo nañ la góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ñaan suñu borom yóbbu ñu ci bés baak jam comme ni mu ko waxee noonu rek bés bi lu ko ñor la ndax yaakaar naa ne njebalam googu nga xamante ne jëblu woon na ko am na taarix boo xamante ne ni képp koo xamante ne ni nett li na nga bëgg a dégg ko di nga xam ne kii de fi muy jàpp fu jar a jàpp la waaw mooy jëbal gi nga xamante ni moom la defoon ci Serigne Assane yaakaar naa jamono jooju fem ko fekkoon noonu dëgg-dëgg ku ñu jàpp ba defar la ba nga mel nii ak na fa nga nekkoon gon war a ngay sant te war nga koo fonk kon loolu Serigne Ibrahima loolu mooy li war delloo nga sëñ bi njukkal donte mënoo ko itam ñun moom daa doon loo xamante ni xam nañ ci lu bari ndax xam naa ne bu ma yeboo wax la ne ñoo yem fi mu ne waaye ñoo yemoon ay jamono kon li ngay wax ni man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax bés ba nag comme ni ñu koy defee ci bés yi rek suñu xëyee daal dinañ jàng alquran nañ def ziar nañ def bernde ngoon gi nag ci la cérémonie bi di am dinañ sikkar ñu nekk fa di sikkar ak jàng alquran ba bët set rek comme ni ko bés yi yëpp di defee bés bi nag da du bés bu ndaw comme ni ma ko faral di wax rek waaw ñun nag mën nañ koo cof waaye du bés bu ndaw ndax bés boo xamante ne Serigne Assane Ndiaye moom caxar da cay ñëw loola du bés bu ndaw gon na ci ñëpp ñëw buñ mënee ñëw ndax suñu borom gën ñoo fajal aajo yi ci barke sëñ bi Serigne Assane moom li ñu xam ci moom mooy moo ñuy jëriñ ndax jëriñuñ ko dara ndaxte itam nit ki bu fekkee ne daa am na mu mel ñëw ci say loxo nga yor ko mu doon magam jëm nga yaraat ko tegaat ko ci yoon ba lépp li nga xamante ne nii yàlla gërëmu ko nangoo tudda ca aw di def lu baax di ci jëm kamtu lay kattanam dara ñu ko lu du suñu borom kookan nag moom daa yeyoo sant mooy Serigne Assane Ndiaye yaakaar naa Serigne Ibrahima mi bu fekkee ne dina egsi ca loolee bu waxee dinañ xam ne kii kat ki muy sant jar naa sant ndax fam ko jële keneen mënu ko faa jële ndax daa mel ni mala bu daanub ci teen
goju kese mënu koo génne waaye goju gu gàtt it mënu koo génne waaye gon goj bi il faut mu ànd ak kuy dem ci biir génne ko daa mel ni loolu la ñu Sëriñ Assane Ndiaye defee ñu gën ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu bu baax itam suñu yaay yi nga xamante ne ni ñoo nekk foofu noonu muy soxna mère Diouf ak Yaaya Guèye ñu ngi koy siyaar bu baax wax dëgg di leen ñaanal ñu yàgg fi leen ñoom itam te ànd ak wér waaw soxna Ndey ñu ngi koy ziar moom itam di ko ñaanal di ñaanal njaboot ki yëpp di nuyu bu baax a baax suñu waajur mère soxna Diouf suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér bés bi nag da ci laxasu comme ni mu ko waxee dafa bëri ndax am na ñu ci hommage li nga xamante ni mooy waajuram bu góor ak ay xaritam yi nga xamante ni ñoo bokkoon liggéey bi kon yàlla na leen suñu borom yërëm jéggal leen ci bés bi ba léegi rek ci bés bi la bés bi dafa ala dawme moo tax itam wax ji du mën a gàtt wax ji itam du mën a jeex xanaa dañ koy yemale rek waaye nag bés bi Serigne Ibrahima Yade mu ngi koy tudde jàmbaar dëgg kilifa diine bu mag bu am nag dignité ku baax ku tabe ku sel mooy Serigne Saliou Faye njaakaan moom Serigne Ibrahima Sène sambatud waajuru Serigne Moustapha Sène Serigne Saliou Faye moom njaakaan moom la Serigne Ibrahima dara jaale bés bi mu doon ko xamante ni yeyoo na ko nag ndax lislaam rek lañ xam ci moom jàng alquran sikar liggéey loolu lañu xam ci Serigne Saliou mu doon mag nekk ci suñu biir ñun xele yi di def ak ñun di wax ak ñun toog boo ñu fekkee ñu toog rek wala ñuy débat rek doo mën a xam ndax kii moo ñu mag wala déet ndax dafa wàcce boppam te wax dëgg mu ngi doon kilifa bu mag nag ndax ku Seex Ibrahima Sène xool bu seexal la rek dëgg-dëgg am nañ yaakaar ci yow kon moom itam yal na ko suñu borom defal tawféex bés bi itam yal na ko jig ci barke sëriñ bi yal na ko jig sëñ Saliou Faye moom itam mu ngi woo ñëpp rawatina ay mbokk boppam ay doomi baayam ak ay doomam maanaam doom baayam ñëpp rek ak ay soxnaam ak waa njaakaan yëpp mu ngi leen di woo bàyyiwut kenn ba Daaru Salaam Gom sëriñ Saliou Faye mu ngi leen di woo ca bés boobee kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu ci nuyu gën a sell ci nuyu jullit bi muy asalaamaaleykum wa rahmatullah kon bu ngeen gisee lii rek li ko waral mooy bés bi ñu dégmal muy bés bi nga xam ne nii moom la ñuy wooteel si sëñ Cheikh Assane Ndiaye mu ñuy gane si fee Mboyeen Kër Masayer muy le 5 février bi ñu jubal ni alxamis bi di ñëw mu war ñu cee gane si fee ci Kër Masayer Mboyeen ñu ciy woo rek mbokku jullit yi yépp ak mbokku taalib yi yépp di ci woo Cheikh Sëñ Assane Ndiaye yépp ci njiitul Seydina Aliou ak Baye Fall laxasaay yépp ñu ngi leen ciy woo ak waa tund wi yépp rek kilifa diine yi nekk foofu li wér Mboyeen ak Makabaas Njaakaan ba Ngaj Géey ak Teg Daara Baye Kaaw Caam ñoom lépp ñu ngi leen ciy woo di leen ko yëgal bés bi daa doon bés boo xam ne bésu cant la boo xam ne nii cant gi moom li tax ñu koy def mooy daa doon bés boo xam ne bés bu ñu fonk la doon bés boo xam ne nii ci liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ bi mu doon bés boo xam ne dafa doon bés boo xam ne ci liggéey boobu la sëñ bi njëkk a ñëw foofu bi mu fa njëkkee ñëw ci bés boobu lañu ci jox ngërëm waaw ngërëm loolu nga xam ne nii nag sëñ bi dañu ko jox ci bés boobu bés bi loolu moo tax ñu fonk ko jël ko def ko comme muy suñu anniversaire daal mu doon suñu bésu cant boo xam ne nii yemalewuñ ko ak dara nag muy bés boo xam ne nii ñu ngi ciy woo ñépp rek di ci woo mbokk jullit yi soppe yi taalibe yi suñu mbokk taalibe yi ñépp ak waa gox bi yépp monsieur le maire ñépp ñu ngi leen ciy woo bés la boo xam ne bés bu ñu fonk la
mu doon bés boo xam ne nii daal liñ leen mën a wax ci gàttal mooy képp koo xam ne nii yaa ngi safoo to ñu doon sa xarit wala worale wala mbokku taalibe ñun lay woo ci bés bi bëgg nañ nga fekk si ñu ci bés bi bés la boo xam ne nii daal képp koo xam ne sopp nga ñu na nga ñëw ci bés bi wone ko fa ba ñu gis la ca bokk na ci li nga xam ne nii daal lu ñu ñor la waaw bés la daal boo xam ne bés bu ñu fonk la moom bés waaw fonk nañ ko bu baax a baax bésu cant la te bés bi li tax ñu gën koo fonk nii ren daan na ko fonk ren mooy 4e édition bi li tax ñu gën a fonk bés bi ren jii dafa mel ni dafa am yeneen yu ci laxasu mooy bés bi ñun bés bi nga xam ne nii moom lañ jéblu woon ci siñ bi bésu ajuma la te bés bi ñu woote ko muy bésu arxemes ci ngoon fi ñu war a jàkkaarloog siñ bi ci cérémonie bi boobu day fekk heure ajuma bi day dugg kon ñun li ñu jàpp bés bi li tax mu gën a foor ci ñun mooy ñun dañoo jël fos yéene yeesalaat suñu njëbal ci bés bi ndax bés bi daa doon maanaam loo xam ne nii li ci laxasu lépp mu ne su ko wax waaye ñu ngi ñaan daal képp koo xam ne nii teew si nga ci bés bi lépp luy taw feex fajum aajo boo ñëwee ci bés bi yal na ko saa borom def ci sa kaw saa borom daal defal leen tawféex bu baax a baax képp koo xam ne teew nga ci bés bi daal ñu ngi la ci ñaanal tawféex ak fajum aajo ci ñi nga xam ne nii dañoo doon suñuy xarit suñuy mbokku taalube nekkoon ak ñun ci bés bi ñu ko dañuy nga xam ne ni dañ dee naa defal rendre hommage ci bés bi muy Sëñ Masamba Njaay Akasa ak suñu waajur bu góor ak Sëñ Ablaay Jeng Akasa ñu leen di rendre hommage ci bés bi kon ñooñu dañoo doonoon ñoo xam ne ay jàmbaar dégg lañ àndoon ak ñun ci liggéey bi moo tax ñu leen koy defal rendre hommage ci bés bi dañuy delsi rek wax Sëñ Aliou fi mu waxee fi nga xam ne nii foofu lañu siñ bi jële ak fi ñu indi tey jii nii Sëñ Asan de bi ñuy dajeek moom jamono yooyu doyoon nañ waar lool ndax doonan ñoo xam ne lépp loo xam ne nii saayir la rek dañ ci doon dox te boobu soxla nañ ku ñu dimbale lool ndax mbon gi nga xam ne nii moom lañ doon def ñun de demoon nañ ba tollu ci ak mbon foo xam ne nii bëgg nañoo baax waaye amuñu ku ñu baaxal ndax dañ doon dem ba nga xam ne dañ koy def sax ba pare mu naqari ñu taxaw toog di jooy wallahi asim tollu nañ ay jamono yoo xam ne dañuy def dara ba pare mu wóor ne lii ñu def lu bon la baaxut ba pare ñu toog di jooy te duñ ko mën a bàyyi ndax saytaane laxasuñu bo nga xam ne nii mënuñ caa génn biñ dajee Sëñ Asan nag bésug ajuma ci yoor lañ dajeek Sëñ Asan ci bés boobu lañu jéblu ci moom jour bi ñuy dem di jéblu ji ci Sëñ Asan wallahi asim suñu paquetu cigarette suñu atmet moom lañ yor bi ñuy dem ki ma àndal dama ko bañ ba ne ko man de ñu ngi dem ci sëñ bi waaye bu ñu demee nag bëgg naa bàyyi caaxaan yëpp waaye bu ko wax ne damay tux ndax tux mu cigarette mi bëgguma koo bàyyi waaye sëriñ bu motab sëriñ boo demee ci moom lépp loo xam ne nii nekk na ci yow mu doon lu bon da koy génne jour boobu bi ma ñëwee ba jéblu ba pare wallahi asim bi ma jébloo ba pare bi may génn Sëñ Asan waxu ma ne bàyyil cigarette néewu ma ne Sëñ Asan xamu doon sax ne damay tux ci zaahir mais bi ma jébloo boy génn bi ma demee boy génn daa mel ni dafa am lu ma ne sànnil cigarette bi ak almet bi foofu laa ko sànni ki ma àndal dem nañ bo ak mu door a xam ne sànni naa ko man maa ko ne sànni naa cigarette bi ak almet bi mu ne man noonu naa bëggoo bàyyi tox ma ne ko walaay sànni naa ko daa mel ni daa am lu ma ko sànni loo dama agsi rek ñu noot juma jour boobu ma for sama basan dem di julli ji juma bi ma agsee ki ma nekkal def may xool mu yàgg mu ne ma yow lan la xanaa dangaa géntee ma ne ko walaay demaa taseek mbir li olof njaay naan la yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole loola moo ma dal waaye ki ma taseel tey mbir la moom ci boppam ñoo doon bokk di tux bi mu tuxee ba pare dafa tux ba mu des tuuti mu génne cigarette bi jox ma ne ko man bàyyi naa tux mu ne ma yow siñ bi yow boo bàyyee tux man ma bàyyi tux ma ne ko wallahi asim ki ma dajel ak ki ma laalanteel boo laalantewul ak moom dinaa bàyyi tux te doo bàyyi tux ndax man ki ma dajel du ku ndaw wallahi asim mu génne ci ñun loo xam ne nii jamono jooju doyoon nañ waar lool fi mu ñu génnee wallahi asim man damay toog mu yàgg mu wóor ma ne Sëñ Asan rek moo ñu mënoon a génne ci kamb gi ñu nekkoon dama naan képp koo xam ne ni ñëwoon nga jéem ñoo génne ci kamb googu sax mën nañ laa suuxal ci biir
ndax boobu diisoon nañ lool ci saayir si sori ci lool di ci def lu ne waaye wax dëgg Sëñ Asan fi mu ñu génnee moom wax dëgg am nañ ci ak cant bu baax a baax Sëñ Asan daal lépp loo xam ne nii dañ ko koy defal ci loo xam ne nii lu baax la ci liggéeyal ko ñun moom mënuñoo def ba fay ko dañuy jéem rek Sëñ Asan daal dañ koy sant rek ñun moom ak cant rek lañ am ci moom di ñaan rek suñu borom gën ñoo xiir ci moom gën ñoo dimbale ba ñu gën a mën a jekku liggéey biñ koy liggéeyal ñun daal ay taalube dong lañ bëgguñu lu dul liggéeyal Sëñ Asan bëgguñu lu dul liggéeyal ko kese moom lañ bëgg ndax xam nañ fi mu ñu jële ak fi mu ñu indi waaw kon foofu dañ fi sant bu baax a baax maanaam liñ ci war a wax yépp sax wala xejut ci émission bi moo tax xam naa daal lépp daal ak cant la ndax dañ naan ak cantkat bu demul ba niroo ni mel ni kuy bàkku kon cant ga daa des waaye nag Sëñ Asan lim ñu defal ñun dañoo war a sant booy bàkku wallahi asim lépp noo xam ne nii mel nañ la rek Sëñ Asan moo ñu dimbale ba ñu mel na ba képp ku ñu gis boo ñu xoolee danga yaakaar ne ñun ba ñu juddoo ba tey mosuñoo jaar ci ay caaxaan te wallahi asim képp ku doon jubadi wala nga ñemee def dégâts wala dugg ci ay tooxi doona ñun ñoo la ko gënoon a ñeme gën la koo rew gën raw la ca ndax li may wax nii moom mbooyeen laa juddoo waa mbooyeen moom képp koo xam ne nii dégg nga mbooyeen xam nga man maay kan xam nga man lan laa capabaloon ak la ma doon def rawatina ci tundu Castor gii Castor fii lépp lu nekk def nañ ko fa dem rek maa ngi ciy waxtaan ak sama benn jëw mu ma koy wax mu naa mam ñun de dañuy sant bu baax ñun ñi nga xam ne nii seeni mbokk lañ li leen Sëñ bi defal dañ ciy sant bu baax ndax ñun xam nañ leen bu baax xam nañ li ngeen doon def ak caaxaan yi ngeen nekkoon di ko def di ko dun to neexuñu ñi nga xam ne nii seeni mbokk lañ waaye buñ demee ba ngeen nekk ci lii tollu fi tolluwaay bii ngeen nekk ñun saa yu ñu leen gisee dañ leen ciy gën a son di ci am ak mbégte bu baax a baax di leen ñaanal ak suñu borom gën leen a taxawu ñoom itam wax dëgg ñun leen di sant bu baax a baax képp ku dëkk mbooyeen ngay mag wala gone rawatina samay moroom yi ak samay rak yi man mbooyeen xale yi sax laa gën a mën a defal ne mag ñi boo ma fekkee gone yi dama koy bañ bu naan leen ñooy samay moroom wax dëgg bëgg nañ ma bëgg goo xam ne nii dafa jéggi dayo fonk nañ ma fonk goo xam ne nii wax dëgg dafa jéggi dayo boo tax na wax dëgg maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal saa borom gën leen a defal tawféex gën leen a taxawu ba fu ñu bëgg a ak ñu ak fa ci barkeb Sëñ bi kon dañuy yemale foofu rek di sant Mboyeen TV Seydina Omar sama rak sama lépp ñoo bokk benn maam maak moom kon maa ngi koy sant bu baax a baax jàmbaar dégg Baay Fall waaw taalube Sëñ Ablaay Fall doon ku baax ku oyof koo xam ne nii xam naa bi ma duggee ci moom fii may wax ak yéen nii sax dafa mel ni dama saasi sax beneen kanam ndax cofeel gi ma am ci moom wallahi asim suñu borom kese moo ko xam boo tax na maa ngi koy ñaanal fépp foo xam ne nii ab sit dafay ak mu ak fu kawe njortam mu dem bo yori télé ba nga xam ne nii day dem ba nga xam ne nii moom ci boppam day xel di aw fii ay ñoñam aw fii ñëpp mu doon ñoo xam ne ay gérant lañ mu géré lépp nga xam ne programme yi day dem ba nga xam ne nii bu awatee fii am yeneen i ndaw yoo xam ne nii di leen di yebal kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal loolu bu baax a baax di woo waa Mboyeen ñëpp ñu abonné ci site bi ñëw jàppale ko to xam ne suñu doomu dëkk la nañ ko jàppale ñaanal ko kon asalaamaaleykum wa rahmatullah Mboyeen TV ci kanam ci kaw ci kanam yal na saa borom def tawfeex jàppaleen ci yéen ñëpp mu dem ci kanam suñu doomu dëkk la suñu lépp la asalaamaaleykum wa rahmatullah